oto yi dañoo fees del nii yéen gis oto yee jiitalante ne taxaw ne ñenn ca suug ba lañ dem jël ñëpp dugal ca oto ya waaw am na oto yi nekk ne ci ginnaaw mais mun ma leen jot mais oto yi ngay gis nii dañoo fees del oto yee dañoo fees surtout bu ci kanam daa fees del waa suug ba lañu jàpp yóbbu leen ñenn ca biir marché bi xam ne ñi dañoo yor seen magasin ak yooyu ñu dugg ci biir gaare seen i oto boobu ñëpp dugal waaw ci oto bi. gars yi ñu ngi nii prison break donc ñu ngi nii prison break dugg nañ ci biir tëj bunt bi donc instant bi affaire yi tàng na de ñu ngi nii biir prison break lañ dugg ñu ànd ak seen doom ak ñëpp la ñuy jàpp balaa yëpp la ñuy jàpp. gars yi bu yow ngeen def attention quoi parce que booy bi may joobal tamit moom dafa bokk si gars yi ñu jàpp mais gis nga maa ngi nii ci police bi nii def naa le tout pour gars yi bàyyi ko def naa le tout gars yi maanaam yemalewuñ ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay verre yi wala ñeneen ñëpp la ñuy raatale ñëpp lu ne wax naa ko ñu ne non il faut ñu sànni leen carrément loolu ma police bi wax ma ne leen destination bi fan la mais dañ ne yemul benn côté rek ñi dañ leen di sànni Casa ñi Xoribga ñi Ousda fu ne nouveauté yi ni ñuy déglu anciens yi fii voilà mi ngi noonu quoi parce que su fekkee anciens yi ñoom dañoo yàgg ci dëkk bi dara bu su fee xew lépp jàmm la ah nouveauté yi ñëw après affaire bu mel ni commencé ci am kon donc yoon la ñu toog xoolaat quoi voilà mi ngi noonu quoi. ñun kay ñii nii si biis bi quoi oui ñii dem rek xamuñu fu ñu jëm kay buñ la waxee dëgg rek actuellement nii moom xamuñu fu ñu naari jëmi quoi waaw xaaral ñu essayer xool ba xam réseau bi la quoi dama nekk si àll bi nii quoi moo tax.